dafa nekk loo xam ne yoonu nit nekk yàllaa ko tëralal bopp yonent bi feddali ko leeral ko benn nga gis weer yow wala ñu gisal la ko wala mbooloo gis ko nga sukkandiku ca ñoom waaye amul kuy gis sa weeru bopp weeru Tuubaa amul weeru Tiwaawan amul weeru yàlla am waxtu wu neexee yàlla mu feeñal ku bëgg a noppalu nag fi yàlla rëdd bu ko wàcc dagam bëgg nga àgg ku bëgg a àgg fi yàlla rëdd bu ko wàcc waaw ah lu di wax ci lu yàlla wax ba noppi amul solo kooku doo ci boo ko defee it doo ci jëlee la nga ci bëgg lu yàlla wax moo gën lu di wax Tiwaawan bu ñu wax lu Tiwaawan wax Tuubaa bu ñu wax lu Tuubaa wax nañu wax lu yàlla wax ñu dee gis suñu weer wi waaye dégg nañ ñu feeñ ne ca Mbàkke kon Tuubaa bu ñu xëyee ñëpp na woor amul ñaari wax ah suumu li ru'yatihi iftaru li ru'yatihi benn jamaa mustafida mbooloo mu takku gis ko wala benn nit ku wóor gis ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit gis na weer mun ko ndax gëm nga yàlla mun ko waaw ndax gëm nga ma mun ko waaw alquran mun ko waaw mu yéene ni wóor leen ndax daa wax ashhadu an laa ilaaha illallah mun ko waaw mu ni wóor leen ñëpp wóor booba nag la tax mu yem ci kenn ka mooy booba fenn xewul parloo xewul naafeq xewul boobu barewul boobu lu la nit wax rek mën na ca dee loolu moo ci amoon loolu nag la ñu war a delluwaat des ca di ko dunde ba léegi moo ñu noppal. jërëjëf.